population wu Yeumbeul bi yàlla dogal ñu doon seen bunt kon à travers madame Soxna Ndiaye mi jël kàddu tout à l'heure ak mboolem jigéen ñi nga xamante ne ñun ak ñoom ñoo ànd depuis ce matin doon la xaar ànd ak yow ku lim di nga juum waaye mënoon naa leen lim ñoom ñëpp ku ci nekk ci ñoom bàyyi yitteem parce que ministre de la femme mooy ñëw Yeumbeul waaye li nga indi daf ko ëpp doole donc madame la présidente des Badiane Gox de la commune de Yeumbeul Nord madame Sow Ndella Fall nuyu naa la bu baax nuyu naa également à travers yow Badiane Gox yëpp yi nga xamante ne ñoo ànd ak ñun depuis ce matin li madame le ministère dafa am solo bu njëkkoon nguur gi da daan yem ci joxe ay digal joxe ay tegtal lu mel ni xeex mendicité daf si daan yàgg a joxe ay programme loo xamante ne di ngeen mën a faj seen ay soxla boo faj seen soxla ñi nga xamante ne ñoom ñoo leen yaakaar et yaakaar naa ne lu mel nii mooy tax am réew développé lu ni mel mooy tax am réew jëm kanam ndax ku sàkku ndimbal tey soo fexee ba suba muy dimbaliwaatee su yàggee néew doole ak ndóol dina jeex ci réew mi kon bu doon da ngaa ñëw ci benn table rek waxuma la cantine bu toll bu ni toll bu doon da ngaa ñëw pour benn table kese defal nga ñu lu rëy si ñun waxuma la nag bi nga ñëwee sillonné commune bi xam naa boo ñibbee di nga ne ndekete commune Yeumbeul noonu nii la toll jógee nga route de Boune dem ba Waruwaay jógee Waruwaay ñëw fii tali bu xonq dugg ci Daaru Salaam yi war ko traversé waat war a dem ci mairie bi mbooleem jigéen ñi ngay romb ak ñi la gis ak ñi la gisul ñoom ñëpp teral nga leen à travers ces 3 femmes yi nga xamante ne indil nga leen ndimbal tout à l'heure gis naa bénéficiaire bu wax ba xolam tooy mu tuur ay rongoñ ma lay wax ne rongoñ yooyu lu dëggu la ci moom fu soree sori la jógee si moom ndax xelam dem na ci jafe-jafe yi jànkonteel ci tàllal loxo ci mbedd mi xelam dem na si ay rejet xelam dem na si ay kàddu yu ko ay nit doon teg nga ñëw loolu yëpp teggil ko ci jël liggéey jox ko jël cantine jox ko jël ay moyens yu am solo boole kook moom ba pare boole kook un suivi régulier kon ñu ngi kontaan bu baax a baax ñu ngi sant le président de la république le président Macky Sall ci gis-gisam ci réew mi boo dem rafetlu jataay bi ñu ngi sant yàlla bu baax julli ci Yonent bi mi ñu may ñu commencé tournée bi il y a 3 jours de cela ànd ko ak waa banlieue dakaroise yëpp commencé fi benn tournée bu am solo ñëw ci ndigal son excellence le président Macky Sall dans la région de Dakar fas yéene fi déroulé programme bu am solo programme bi nag dafa am solo ndax dafa jëm ci ñoo xam ne dañoo soxla ndimbal yaakaar naa ne bu ñu wax social fii ci réewum Sénégal son excellence monsieur le président de la République dans le plan Sénégal émergent dafa jël le développement du capital humain placé au cœur de son programme de développement mu wax ne dama bëgg askan wi yokku mu wax dama bëgg jigéen ñi ak góor ñi mag ñi ak ndaw ñi ku ci nekk nga am sa wàll ci fruit croissance Sénégal mu am ci nag ay projets et programmes yoo xam ne yu bari la si ku ne lim tey bi ñu fi jógee bu ci nekk am solo bu ci nekk askan wi gis seen bopp ci biir man nag en tant que ministre de la femme de la famille du genre et de la protection des enfants yàlla dogal ma war a taxaw ci kanamu askan wi ndax bu ñu wax am réew defe naa famille yaa tax bu ñu wax am réew ñu ko dëkkee moo tax ñu wax réew mi mu moon taxaw wax programme yu bari projet yoo xam ne yu bari ci askan wi la jëm
waaye tax li tax tey ñu ñëw fii ci région Dakar ñëw ci 8 communes de la région Dakar département de Rufisque département de Guédiawaye département de Pikine di ko teg si fii tey fii ci commune Yeumbeul Nord ñu déglu programme boo xam ne dafa am solo ci askan wi mooy programme bi ñu tuddee programme de réinsertion socio-économique des familles vulnérables et des familles en situation de rue boo déggee loolu nag mu am ñaari aspect premier aspect bi mooy yàlla dafa dogal ci pandémie bi président de la république initié programme bi wax programme de résilience économique et sociale ministère bu ne am ci contribution boo ci amoon ñu liggéey ci lu bari nag am ci projet sous projet yoo xam ne bu ci ne dafa dugg ci programme boobu déroulé ko fii ci Sénégal waaye particulièrement ci région Dakar parce que région Dakar li gën impacté ci Covid bi fii la ñu nekk ñu am nag beneen projet boo xam ne dañu wax ne renforcer la résilience socio-économique des populations dans le cadre de la sécurisation de ces populations ñu mëne woon benn projet de retrait des familles dans la rue ci mois de mai 2020 ànd ko ak gouvernant ak administration territoriale bi ànd ak le préfet Dakar ñu retiré woon ci ay famille ay góor ay jigéen ay mag ak ay ndaw ñëw nag tey jii ci projet boobu nga xam ne initié en collaboration ak SAMU social lëkkaloo ak Union européenne ñu leen remercier bu baax en passant parce que nos partenaires jàpp ci liggéey bi la njàgg dimbale Sénégal waaye projet bi ne particulièrement ñu indi seen taxawaay ak seen koom pour jàpp ci jigéen ñooñu retiré woon dans la rue yàlla dogal ci mu am si ñoo xam ne ñu identifié xam ne ay femmes yoo xam ne am na ay potentiel pour mën a porter ay projet de réinsertion et projet d'autonomisation autonomisation boo déggee ñu ko wax mooy mën a sa bopp jigéen ñooñu nag comme ni ko waxee depuis avant-hier ñu leen visité ñu nekk di déroule la phase test avec 20 femmes dans la région Dakar femmes yi dëkk nag ci gox yëpp ñu déroulé ko 20 femmes yëpp mat tey nag fii ci commune Yeumbeul Nord terminé par la femme la bénéficiaire bi ñu ciblé léegi andil ko kiosque comme indi moroomu jigéenam yëpp kiosque andil ko ay marchandises pour mu am activité génératrice de revenu loolu boo gisee ñu koy wax nag li olof wax rek laay waxaat may nit jën jàngal ko ne mu nappe moo gën ñu fas yéene jigéen yooyu nga xam ne yàlla dafa dogaloon ñu nekk dans l'extrême pauvreté ñi nekk ay handicapé ñu yàlla dogal mënuñ seen bopp ñu indi leen ay projets yoo xam ne dañu mën a am générer ay ressources am ay revenus yoo xam ne dañu mën a améliorer seen condition de vie waaye améliorer seen condition de vie de famille loolu moo tax projet bi jóg ñu remercier nag l'administration territoriale seen taxawaay seen liggéey madame le préfet monsieur le sous-préfet ñu ngi remercier képp koo xam ne rek ne administration territoriale nga bokk fii ci région Dakar di remercier monsieur le gouverneur le préfet Dakar et l'ensemble des préfets et des sous-préfets de la région de Dakar di remercier aussi tous les maires commune bu ngi dem rek les 8 communes qui ont été ciblées ñu ngi remercier tous les maires seen engagement seen taxawaay ci liggéey bi gis nañ ko seen jàppale aussi gis nañ ko aussi dina interpeller waat parce que wax naa ko sànq projet yi c'est des projets sensibles bu ci la communauté jàppale du dem parce que nit nag boo koy jàppale fekk mu am jafe-jafe boo ko joxee tey ndimbal da koy añee da koy reere parce que dafa nekk dans le besoin monsieur le maire de la commune de Yeumbeul Nord maa ngi lay remercier bu baax di la sant di la gërëm sa taxawaay ci askan wi waaye sa taxawaay ci projet bi parce que wóor na ma ne projet bi ñu ko bàyyee tamit ni nga ci jàpp li ñu ci war a def ni nga ci def li ñu ci war a def di remercier les bàjjenu gox du Sénégal di ko tax ci loxo madame la présidente Ndeye Fatou Diallo parce que nag depuis l'élaboration de ce projet dans tout le processus elles ont été impliquées te ku ci nekk béy nga sa waa taxaw nga ci ànd ak ñun ci liggéey bi parce que jàpp naa seen liggéey mooy jàppale askan wi seen liggéey mooy taxawu jigéen ñi seen liggéey mooy taxawu famille kon ñu ngi remercier l'ensemble des bàjjenu gox du Sénégal particulièrement celles des 8 communes yi nga xam ànd ak ñoom ci liggéey bi di aussi lancer un message à toutes les associations de femmes yi nga xam ne ñoo nekk ci communes yi ñuy ciblé
toutes les associations, des organisations communautaires de base, les ASC, les jeunes, pour que ñëpp mobiliser wu jàppale projet parce que projet bu ñu ci jàppee rek dina dem waaye bu ñu ko bàyyee mu dem dafay sooxee yaakaar naa lépp lu ñu ci war a def ñun en tant que ministère ayant en charge la famille indi nañu l'accompagnement financier et l'accompagnement technique parce qu'elles ont été toutes formées en gestion pour ëllëgëm si bi li ñu leen jox ñu bañ a naax saay mais nag l'accompagnement à la base l'accompagnement de la communauté est nécessaire, indispensable kon ñu ngi ci interpeller tout le monde toute la communauté particulièrement ñi nga xam ñooy ay femmes leaders ñi nga xam ne ay jeunes leaders lañu ñi nga xam ñooy les maires pour ñu accompagner ce projet pour que mu ne durable mën a aussi générer les bénéfices yi nga xam ne moom ci bëggoon. ñu ngi remercier ñëpp di sant ñëpp di remercier aussi la bénéficiaire di ko ñaax moom tamit parce que projet moom dëgg la waaye projet pour mu jëm kam il faut que nit ñi seen bopp aussi jàpp ki ko jox nga xam ne li la jox alal réew mi la jox du sama alal man moom moo ko c'est l'argent du contribuable sénégalais lu ñu jël teg ko sa loxo pour nga mën cee liggéey nga jàppale laa bëgg a dimbale jàppale bu la dimbalee da ngay dimbale sa bopp loolu nag laa lay ñaax parce que xam naa ne képp koo xam ne rek bénéficiaire nga ci projet bi am nga ci bëgg-bëgg gis nga sa bopp ci biir accompagnement boobu des yaakaar naa képp ku ne war dina dimbale pour que projet bi jëm kanam di wax nag toujours dans ce cadre de la résilience économique et sociale tey dañu dérouler cette phase test waaye dañ dem à l'échelle parce que on a déjà identifié 100 femmes yoo xam ne ku ci nekk mën nga porteur de projet nga am nga potentiel dina jàppale pour que dans tout le Sénégal kees yi dem fa ñu jàppale leen pour que vraiment ngeen mën a autonome parce que l'autonomisation de la femme est un axe prioritaire dans le plan Sénégal émergent te yaakaar naa ne loolu président moom la bëgg askan wi tam loolu ñu séntu ci ñi leen jiite ko ñu sant ñëpp di gërëm ñëpp de remercier la presse qui nous a accompagnés de remercier madame la directrice de la famille di ko féliciter pour son engagement et le travail déjà fait de remercier toute la communauté de nous avoir accompagnés parce que je pense que loolu am solo la